sëriñ amin ci Bachir Tall. ndeysaan. waaw mu yàgg fi lool. amiin amiin ndeysaan macha allah. est-ce que Adja Fatou Ndiaye duñ ko fàtte mukk ak Adja Nafi Niang mu dugg sànq. waaw Adja Nena Seck. Adja Xarit Nour mu génn léegi. kàddu gi sëñ Babacar. macha allah Adja Juma Sarr. Juma Sarr non kooku mention spéciale ba nga koy ñaanal. yaay Garga. ndeysaan macha allah waaw di ñaanal Adja Mariam Ndaw. waaw jigéen ju mën góor. Adja Ndiobo Kébé. ndeysaan soxna Penda Ba. ndeysaan ñëw na si ba jàll si Alaaji Moussa. macha allah. waaw Adja Fatou Diallo bu imam jënd ba l'intellectuel. est-ce que macha allah. ak Adja Fatou Senghor Adja Wule Ñang. waaw bu ñëwee rek ñu wax ñu jaare ko. incha allah Adja Wule waaw ñu ngi koy déglu. waaw Adja Wule Batam Mbaye. Adja Ndioba Laye. Adja Kene Ngom. ndeysaan. Aw Khadie Ba. ndeysaan Aw Khadie ñu ngi koy ñaanal mu wér. Khadie Ba waaw kooku sama jarbaat la ku baax la. est-ce que sama dëju doom bi. macha allah. Adja Fatou Touré. est-ce que Adja Kankou Koulibaly basketteuse. naan ñooñu xaw ma leen de fexeel ma xam ñooñu. ñooñu ñu ngi lay déglu. Adja Maam Khoudia Seck di ko ñaanal bu ak yàlla wér ci amiin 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 ak Mariam Boy la grande athlète. ndeysaan macha allah waaw Fatou Safra Ba. Khady Ba. Imam Camara. Sidi Ba. Imam Alioune Badara Camara borom alxuraan bi. Adja Fatou Ñing. waaw Adja Fatou Ñing wax nañ ko sànq. Ndeye Ndiaye boobu nag dëkk Touba te dëkk. waaw Maris waaw Maris sa dëkk. waaw mais Touba rek jox ko sama numéro. ndeysaan. jox ko numéro bu fekkee yor nga numéro bi nga jox ma woo ko. est-ce que macha allah sànq dégg naa ko léegi macha allah. tabarakallah. waaw fàttewuñu Alaaji Malick Fall di ko ñaanal muñ yàlla may ko xolu muñ. est-ce que. waaw Oustaz Badiane di ko ay ak Pape Fall. Oustaz Badiane macha allah ñu lay nuyu bu baax. ndeysaan Pape Fall nam nañ ko. waaw imam Kañ mu baax mi macha allah. mu ngi noonu moom mooy xorom si di serveur vraiment bu duggee dina tax xel bi gën a namaat ñu bëri bëri. ñoo xamante ne xam nga boo toogee lu ñëpp ñooy teew ci sa xel waaye macha allah tudd na fi ñu bëri suma jigéen Aw Khadie ñu ngi koy ñaanal wér macha allah yal na yàlla yokk ko wér Aw Khadie min calmini min juurimaama seydi Ba Pullo ya allah waɗani jam ya allah ummini ñu déglu Seyda Fatima Sow mu muhibbin mu jàngal leen alquran li nga xamante ni tabarakallahu daaray muhibbin ngeen déglu ko ak laaj yiñ ko laaj ak lam ca tontu loolu du mës a sàppi ñu déglu ko Fatima tafadali bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ر كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا
ولئن قلت مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. dégg ngeen tari bi mu ngi tari ci riwaaya Warsh waaw mu am solo lool macha allah. ngeen dégg kàddu yeeg tontu yi moo lay wan ne pédagogique islam fekkee nit ki jàng na diine naka lay nekkee pédagogue booy wax ak moom ak tontu ya moo tontu déglu leen ko. sama papa laa ko jàngee waaw Muhibin Sow waaw ñu gën a góorgóorlu ci alquran bi ak ci jàng bépp daal na waaw troisième waaw maa leen di sant bu baax di leen gërëm ci xam-xam bu ñu def ci man nekk mu góorgóorlu ci jàngam bi ndax mu mën a yem fi ma yem waaw waaw ak gudd fan wér ak wér la muy noonu di Fatima Muhibbin mu Seyda Mariam Fall mu Adja Mam Fatou Diouf Sow lii la ñuy nawee doomu aadama amuñ leneen lu ñuy nawee nit nag ku nawul lii nag xaw ma looy naw tax nag bu ñu nax suñu bopp waaye bu ñu nax suñu bopp waaye cey bu ñu nax suñu bopp mbokk yi loo bëgg lu dul yàlla ak yeneen te beeg alquran yaa ngi ci neen leneen loo bëgg lu dul yàlla ak yeneen te beeg alquran yaa ngi ci caaxaan loolu lu wér te wóor la yàlla ak yeneen bi ak alquran rek nga mën a bëgg nekk ci jàmm nekk ci yiw nekk ci sutur ak salaam waaw boo demee nag ci nga koy xam waaw alquran dañ la ne kun qaari'an nekkal ki koy jàng aw mustami'an wala nga nekk ka koy déglu aw muhibban wala nga nekk ka ko bëgg waaye wala takunu rabi fa tuhlik bu nekk ñeenteel bi nga alku jàngoo alquran dégluwoo kii jàng bëggoo leen ba leen di taxaw yow kan ngay nekk juróome ñeenteel ba dangay alku yal na nu yàlla yërëm yal na nu yàlla bëgguloo alquran ndenkaanu maam borom Tuuba radiyallahu taala anhu ci sëñ Muntaxa tabarakallahu moom lañ leen di dégg waaw bismillah. sunu borom nee na ku ma jaamu may sa boor sunu borom nee na ku ma jaamuwul it may sa boor sunu borom nee na àjjana man dong maa ko am keneen amul àjjana sunu borom nee na sama àjjana ku ma jaamuwul du fa dugg man ci saa bopp li ma leen ciy dollil man Ahmadu mooy jaamu leen yàlla saa bopp laay jaamul yàlla jaamu lu ma leen yàlla jaamu leen yàlla saa bopp laay jaamul yàlla jaamu lu ma leen yàlla jaamu leen yàlla saa bopp laay jaamul yàlla yow ma xiyaamati duma fa taxaw di la yow kenn maamay la yow di la yar kenn maamay la yow kenn ñaari baat la ma saa borom di laaj fa muy taxawal borom jamono yëpp bu ma fa taxawalee ne ma Ahmadu na nga def ak jaam yi ma ne ko bind naa wan leen dégg ngeen loolu biir nee na ku ma jaamu may sa boor sunu borom nee na ku ma jaamuwul it may sa boor sunu borom nee na àjjana man dong maa ko am keneen amul àjjana sunu borom nee na sama àjjana ku ma jaamuwul du fa dugg man ci saa bopp li ma leen ciy dollil man Ahmadu lii xalif bi di sëñ Muntaxa moom moo jël téere maam borom Tuuba jox ndong yi ne leen jàngal leen ma bismillah. yaa oustaz journaliste. waaw kilifa gi Haj. ma ne daara yaa ngi jooy. mu ngoog de. nañuy soxla daara yi.
ah doy na waar daan yalwaan guddi pour am reer amatuñ ko. ndeysaan macha allah te ñoom seen balakal maddaak seen kool ak seen i lex. ah doy na waar de. di lekk lu neex. doy na waar. ma ne doomu aadama day jéggale yàlla sax day jéggale moom mi ko sàkk. yàlla na nu yàlla jéggal. corona bi ñu ne injection yi waa tey mais teel a wala gën a ay te yaa ngi gën a bëri. yaa que ça soit clair de yaa ngi gën a bëri. injection yi noonu la ñooñu ñu ko jox xonk nopp yooyu. pourquoi des milliers des centaines d'idées chaque jour. waaye dañuy waxante dëgg que ça soit clair. ndeysaan nit ki da ngay jéggale di baale. ndeysaan. di ba jaay doole yàlla moo am doole. wala gën a am bañ yeew ma man ba dugal mi sama biir. Allahu akbar. waaw yàlla moo gën a. bàyyi loolu waaw bu boobaa kenn du ma audité ko suñu borom. bàyyi loolu lu baax def lu baax. bàyyi loolu mais yam xol yërmande. ak la tolérance. ça clair. jërëjëf. yàlla yàlla may ko muñ. amiin xale yi sonn nañu. macha allah. li ñuy def ci école yi defuñu ko ci daara yi. defuñu ko ci daara wax nga dëgg de. waaye que ça soit clair waaye yàlla yërëm. amiin amiin. ay yenn jàmm. macha allah. muy noonu góor gi Pape Seck Bouly am na ñuy bàyyi xel émission bi Fat Bey ñu ngi koy ziar bu baax lii moo ko arrêté. ñëpp ñooy teew ci sa xel waaye macha allah naka ñu bëri suma jigéen awkaal yi ñu ngi koy ñaanal wér macha allah yal na yàlla yokk ko wér awkaal yi min calmini min jurimaaɓe seydi bapulo allah waɗani jam allah ummin ñu déglu Seyda Fatima Sow moom mu hebbin mu jàngal leen alquran. macha allah gis nga moom moo ko enregistré ci WhatsApp bi ñu envoyé ma wane na ñu ngi déglu moo tax émission bi ñëpp ko koy déglu ñu ngi ziar Sayer nekk foofu ca Gunaas moom it daana def lii ñenn ñi dañuy déglu sax di ko enregistré noonu ci seen téléphone yi am na solo kon Adja soxna Fat Bey ñu ngi la ziar bu baax di la ñaanal macha allah di góorgóorlu ñaan ngeen góorgóorlu bu baax a baax li ñu waxtaanee fii yëpp pour ñëpp mën a jëriñoo ñëpp mën a gindeeku ñëpp mën a ci jëlee njëriñ rek la waaye du leneen yal na yàlla defal ñu jàmm bi jaay dem Sarsara ñu masaw bu baax wax leen ne incha allahu Haj Malick Fall tey lay def maanaa sax bi foofu la tey ki fa bëgg a dem nag ñi fa bëgg a dem foofu ci kër ga tabarakallahu nii la noo def émission baa ngi jàll foofu ci équipe dimanche ci groupe ba mu ngi fay jàll direct ña fa bëgg a déglu émission bi te dara rawoon leen ci mu ngi foofu ci équipe dimanche di ko maanaam ñi bëgg a jaale ji Haj Malick Fall yaakaar naa numéro mooy numéro maam Haj Malick numéro mooy 641 40 40 641 40 40 mooy numéro Haj Malick Fall incha allah ñi fa bëgg a dem bu fekkee ne ñëw nañu nu mu tuddati tali bu bees Pikine tali bu bees la Pikine tali bu bees mooy boo ñëwee ba jib Texaco rond-point boobu ngay njëkk jot avant Texaco boo duggee noonu mel na ku jëm kër ñoom Adja Huley premier mbedd dañ koy bàyyi bi ngay premier mbedd à droite dañ koy bàyyi boo duggee ci tali boobu jëm ci école boobu ba tolloog école ba rek mbedd bi nekk sa ndeyjoor boo ko jàddee noonu ndeyjoor nga continuer ba fëlee ci tali karaw bi nekk ci biir foo laajte ana dëj bi fan la moo am dëj bi dinañ ne kër gaangee incha allah yal na yàlla yërëm soxna Khadie Mbaye gunge nañ la ba fii la ñu mën a yem ak yow te di la ñaanal yàlla yal na yàlla jéggal la te xaare la aljanna doy na rek ci ña fa teewoon doy na ci seede yi rafet yi doy na ci Haj Malick Fall seede mu seede ci moom li ci des bàyyi nañ la ki la gën a baax gën ñu baax jalla jalaaluhu wa azza kamaalu yal na yàlla defal ñu jàmm sant nañu gërëm ñëpp law sana'in wa ridwanin bila siqatin maam borom Touba bàyyi basak baara
ci taawloo Moustapha caatloo Mourtada bokk ci magi réew mi ci magi daara yi ziar bu baax a baax jox ko Adja Ndeye Ndiaye mu Touba Maris yal na yàlla barkeel mam ñaa ngi ni kenn ku ci ne marqué nga sa empreinte agoro ...88 628 15 15 dalal jàmm allo ñu ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar laay maxtaar. ah laay jabel. ñu ngi lay ziar bu baax a baax oustaz. Adja Fatou Senghor mu. tey macha allah kontaan nañ ci émission bi. ah ndeysaan jërëjëf. di dolli di delluwaat di sargalaat mama Fatou. ndeysaan wallaay ndeysaan. ndax alxuraan bi ñu dégg si njabootam nii. ci njaboot gi ndeysaan loolu sedd xol la. est-ce que est-ce que. lu sedd xol la te dañuy ñaax rek ñuy gën a. ndeysaan jàngal alxuraan. wallaay wallaay suñuy njaboot. ndeysaan ndeysaan. waaw te gis naa boo tegee fii tegaat mu rek teg fii jaar. tekku ne. wallaay ndeysaan. macha allah loolu. daf may fàttali rek suñu sang bi suñu. sëñ Cheikh Mbacke Thiawlaay. est-ce que daara ja man mii tey bu ma la sikkaraloon sikkarul Tijaan nga defe ne moom rek laa jàng. bu murit noonu sans compter bu laayal. ndeysaan loolu mooy Sénégal. mooy Sénégal diine. d'accord ndeysaan. waaw kontaan naa bu baax a baax. est-ce que ndeysaan muy noonu kii mooy un grand intellectuel Adja Fatou Senghor di maître jàng na ndeysaan ba am li jaasam am maîtrise waaye gis ngeen lépp ndeysaan mu jaayee ko taalibe jaay ko jëndee ko taalibe di Baye Fallou Serigne Cheikh Mbacke Laye Ibra Fati Laye dégg ngeen li Serigne Cheikh seereeg moom fii ñëpp nañ ko rusee soxna su sell si yal na yàlla fayal na ko mu ngoog ñu sant ko gërëm ko Ndeye Ndiaye mu Maris ñu ngi laa ziar Ndeye Ndiaye mu Touba Maris ñu ñaan yàlla jàmm sutura xéwal ak teraanga yàlla na ko yàlla defal ñëpp bi jaahi rasulullah bu ñu demee foofu ci kër dëkk bu sell ba it fekki fa sëñ Cheikh Mbacke Laye bi muy wax mu ngi nii moo tax kër goo dem rek la nekk fee moo ne fee yal na yàlla defal ñu jàmm sant ñi ñu doon bàyyi xel ñëpp jaale Hadj Malick Fall jaale waa équipe dimanche jaale waa équipe dimanche yëpp macha allah tàmbale bi Hadj Malick Guèye Hadj Malick Fall Jatou Ba Ismaïla Sy soxna Mati Top soxna Takko An macha allah ñoom mention spéciale ñoo fa jiitu dem ñaar ñu baax ñooñu macha allah ñu jaale leen oustaz Badiane jaale ko soxna Wuli Mata Guèye ndeysaan xam naa ne ay doomu Ousmane a ngi jaayu di ziar waa kër Adja Khadie kii mooy Serigne Cheikh Mbacke Laye ndeysaan li yàlla may Sénégal xamuñu ko ndeysaan yàlla da lay may kilo ngay xëccoo genn wàll ba xaw ma fu ñu jëm cey mag ñi kër boo dem rek nga ne fii la jigéen ñu sell ñi toog sol yu weex yëpp moo sol ci seen dënn leeru alquran moom Serigne Cheikh Mbacke mooy jàngalal boppam comme ni ko Adja Fatou waxee léegi ku mel noonu ngeen am ko ci réew ñu mel noonu ngeen am leen ci réew cey yàlla na nu yàlla defal jàmm sant nañ gërëm ñëpp sant bu baax a baax Adja Fatou ñing mu imam Aline Camara ziar imam ziar bu baax a baax Adja Juma Sarr mu sëñ Babacar Sianu Sarr Mansour mu baax mi yàlla na yàlla defal la jàmm Thierno ziar bu baax Adja Jaba Sarr ñaanal ñëpp jàmm